waa gars yi salaamaaleykum yaa ngi fi seen kër Nour Louga TV gis ngeen xeex bi fii si Blaise Diagne bi métti na trop policiers yi sax ñu ngi reculé xeex bi métti na trop waaye yaa ngi sànni xeer policiers yi ñu ngi reculé xeer yi mi ngi ñëw sax ba si ñun fii métti na xeer yaa ngi ñëw ak doole boo yaa ngi sànni xeex bi métti na boo yaa ngi gën a sànni xeex bi métti na trop waaw xeex bi métti na ñoo ko gisandoo xeex bi métti na waaw yaa ngi fi seen chaîne ñu ngi fi si Blaise Diagne bi booy ñu ngi sànni xeer waaw yéen ñi xam ne yaa ngi soog a jot waaw fii moom tey nii ñu la mel booy yaa ngi sànni xeer fii nu mu mel tey métti na fii tey nu mu mel métti na booy yaa ngi sànni xeer ñu ngi fi si Blaise Diagne bi gis nga gars yaa ngi daw ñu ngi fii si Blaise Diagne bi mooy si poste bi ñu ngi si poste bi fii xeex bi métti na fii xeex alkaati yaa ngi daw ñu ngi nii si poste bi vraiment alkaati yaa ngi daw ñu ngi daw waaw fii moom ni mu mel métti na quoi waaw xale yi daal ñoo dàq policiers yi ba policiers yi delloon nañu avance xeex bi métti na alkaati yaa ngi daw policiers yi dàq na leen booy daw nañu xeex bi métti na booy songo nañu oto police bi booy songo nañu oto police bi yoo ko gisee nii booy station bi booy songo nañu police xam naa station bi dañu bëgg a taal te xam naa bu ñu ñëwee dinañ taal station bi station bi ngeen di gis nii total bi nekk si Blaise Diagne bi booy xam naa moom la ñu bëgg a taal instant ñi policiers yaa ngi reculé yi ngeen ko gisee nii waaw total bi la ñu bëgg a songo pour taal ko fii li fi nekk moom doy na waar waaw gars yi ñu ngi xeex bi métti na gars yaa ngi xeex di nga booy dem nañu ba baare oto bi ñu ngi sànni xeer ba léegi di nga alkaati yi dañu mujjee dellu te ragal naa il faut ñu am renfort parce que bu ñu amul renfort rek du baax il faut ñu am renfort waaw boo xoolee beneen côté bi tamit soo jëlee yoonu Iba Mar bi instant foofu tamit tar na waaw xeex bi métti na booy daal total bi xam naa lañu bëgg a taal total bi ma gis ni daal xam naa booy moom lañu bëgg a taal ñu ngi si Blaise Diagne bi booy yokku si nañ ci kii yokku si na alkaati bi mu ngi ba toj bopp alkaati bi alkaati yaa ngi daw ñu ngi daw booy yaa ngi ñëw fii tar na fii métti na gars yi booy ñëw nañ si total bi nag instant total bi lañu bëgg a yàq booy yaa ngi yàq total bi station total bi booy xam naa moom lañu bëgg a yàq xeer yaa ngi ñëw ba fii xeer yi ñu ngi ñëw ba fii li fi nekk doy na waar booy station total bi la ñu ñëw ñu ngi xool ni ñuy songee total bi fii li fi nekk doy na waar gis nga booy yaa ngi noonu di jël keesu total yi ñu ngi jël essence yi gis nga noonu ko gisee noonu ñu ngi noonu di jël essence yi waaw ñu ngi noonu di jël essence yi gis nga booy yaa ngi nii si station total bi sotti nañ ay essence la xaw ma ay ndox la waaw booy jël nañ ay gourde essence moom lay booy di jël noonu kooku gis nañ moom lay jël ñu ngi noonu di daw jël nañ ay gourde essence mais li ma si jaaxal alkaati yi dañu mujjee dellu ginnaaw ndax booy yi dañ leen jaay doole songal leen li nga booy sotti nañ ay ndox xaw ma ndox la xaw ma essence ñu ngi koy sotti si station bi pour taal station bi waaw xaw ma essence la xaw ma ndox ci nga gourde yi la ngeen di gis noonu booy yore defe naa essence parce que ñëw nañ ba si station bi gis nga ñu ngi sotti ay ndox am na lu ñuy sotti si station bi lu ñuy sotti nag xamuñu ndox la wala essence la am na lu ñuy sotti station bi ñu leen ndox la essence la waaw fii lu fi nekk moom métti na ci nga booy ñu ngi sotti ay gurtu ndox xam nga ndox la wala station la wala essence la ci nga booy ñu ngi sotti ñu ngi toj bitigu essence
station bi booy ñu ngi toj buntu station yi alkaati yi mënatuñu maîtriser booy wala booy actuellement gis nga ne ñu ngi dagg barrière magasin wu station bi ñu ngi yëkkati barrière yi policiers yi ñu ngi leen di dóor mais booy faale ñu loolu waaw fii li mu nekk moom doy na waar trop wala am na yeneen booy yi ñëw fi côté bii di sànni xeer waaw boo xoolee am na yeneen booy yi ñëw fii di sànni xeer waaw fii daal soo bëggee dëgg jàppal ne booy yi moom manifestation wax dëgg yàlla débuté nañu booy parce que xeex ba ñëw nangu station bi parce que ñoom loolu lañu bëggoon mais terewul ba léegi ñoom ñu ngi ci station bi ak booy ba léegi di ràkk waaw fii li fi nekk moom kenn mënu ko nettali nit li fi nekk kenn mënu ko nettali te booy station bi lañu bëgg a taal fu mu toll nii mooy station Total bi waaw fu mu nekk nii ñoom dañ doon xeex jële ci kaw si côté Petersen bi xeex ak gars yi pour ñëw si station bi alkaati yi ne loolu lay egsi mais dem nañ bi benn moment boo xam ne xeexal nañu nu mu tudd policiers yi bu policiers yi gis nga booy instant yi def nañuy jël nu mu tudd commencé nañu taal ñu ngi taal station bi commencé nañu taal station bi man nag fu ma nekk dama xaw a sor ak ñoom pour sama sécurité tamit dama koy sóoraale waaye yaa ngi ne ne boo xoolee ñu ngi taal station bi boobaa ngi taal station boo xoolee ni mu zoom nii wala mi ngi zoom nii booy bi oto bi la bëgg a taal boobu yaa ngi gis ñu ngi sànni xeer boo yaa ngi ne sa station Total bi yaa ngi gis loolu ma leen di wan noonu zoom ko si nga booy baa ngi dajji dugg si station bi booy bi doon na dugg si station bi sax ba génne foofu ay butéel mais xamuñu butéel ndox la xamuñu butéel essence gis nga ko mi ngi doon butéel yi alkaati yaa ngi koy bëgg a topp gis nga booy mi ngi ñëw yore xeer bi di ko sànni yore xeer bi di ko sànni booy alkaati sànni na benn butéel la sànni butéel yi nag xamuñu ndox la ay butéel la sànni di ko sànni alkaati yi reculé nañu booy yaa ngi duggaat si biir magasin bi wala booy baa ngi duggaat si magasin bi yaa ngi koy gis ñu ngi noonu di duggaat si biir magasin bi gis nga am na lu mu génnee moom lay daw noonu yor noonu si loxo bi xaw ma ne yàlla may gis bu baax a baax moom la yor noonu si loxo bi booy baa ngi daw am na lu ma yor si loxo bi xamuñu essence la xaw ma lan la mais daal station bi moom moo leen jaaxal ban pexe lañu def ba taal ko mais gisuñu essence mais xam naa bu ñu gisoon essence moom taal nañu station bi moom kenn waxatu ko waaw booy yaa ngi noonu mooy li ma la sundul alkaati yi nag ñu ngi nii taxaw mais alkaati yi ñoo mënutul maîtriser booy tellement booy dañu bëri ba pare am fit waaw comme ni ngeen ko xamee nii rek yéen ñi nga xam ne yaa ngi ñuy recevoir fii si seen chaîne YouTube Reubeuss TV comme ni ngeen koy defee saa su ne rek waaw dina woon jox information yi nga xam ne moo fi nekk gis nga ba léegi li may wax ak yéen si beneen côté bi boo xoolee buntu Passerie Médina actuellement am na yeneen booy yu fa taxaw yoo xam ne tam ñoom ñu ngi sànni xeer moo tax oto bi jublu côté boobu parce que xam na ne côté boobu suñu ko bàyyee rek booy yi fa nekk soxna dañuy song alkaati yi nekk gauche waaw côté bi moom booy yi moom dañ ko nangu carrément mooy Blaise Diagne bi juste boo jubalee mel ni kuy dem Sandaga booy actuellement nag jël nañu foofu waaw léegi fu mu nekk nii nag booy seen problème mooy ñoom station bi mooy seen problème gis nga soo xoolee noonu ma leen zoom noonu xoola ñoo nekk noonu si station bi di nga ñu ngi groupé di nga borom oto bi taal na oto bi sax pour génn pour daw moom laa leen ni woon nii parce que xam na ne oto bi fu mu gaare baaxul moom lay daw noonu si station la ko gaare woon ñu ngi noonu di daw di dem di nga booyee nag actuellement ñoom ñu ma leen ni woon nii ñoom ñoo nekk si station bi parce que ñoom seen problème mooy station bi nan la ñuy def ba éliminer taal ko wala def si pexe li nga xam ne moom la ñu bëgg mais terewul ba léegi nag alkaati yi ak takk der yi ni ñu koy waxee si olof ñoom ñu ngi fii ba léegi di xeex ak booy si Blaise Diagne bi am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si côté ni ñu koy waxatee côté Patisen nu mu tuddee Passerie Médina bi ngeen jégal ma ci wax bi fu mu ne ngeen di xam ne yaram bee tàng ak fii tension bi fi nekk boo deful nangu sax li ngay wax doo ko xam ndax affaire bu doy waar moo fi nekk waaw affaire bu doy waar moo fi nekk xeex bi dem ñu nii ba léegi moo leen alkaati yi nga xam ne ñoo nekk si beneen wet bi mooy Malick Sy bi boo xool mel ni kuy dem si grande mosquée bi parce que côté boobu de alkaati yi ñoo taxaw nii côté bële tamit mooy sooy dem mel kuy dem Zawiya ba dafa amal yeneen nit ñi nga xam ne dañu fa taxaw tamit di sànni xeer parce que booy dañuy koj nu mu tudd alkaati yi waaw fu mu nekk nii ba léegi rek ngeen ko gisee nii affaire bi doy na waar waaw di leen fàttaliku rek yaa ngi seen chaîne YouTube bu Reubeuss TV comme niñ ko defee saa su ne rek di leen jox ay information yu leer te wér di leen wax ne nag li si gën a am solo rek nañu jéem a ngeen ñaanal ñu parce que ñun information rek moo ñu tax a dugg waaw pour wan ne li xew si dëkk bi ngeen ñaanal ñu rek ñu dugg feeg jàmm génn seeg jàmm mais fii moom du ma leen ko mën a expliquer li fi am doy na waar li fi am nit mënu ko wax nit mënu ko expliquer nit ndax yéem bu mu yéem ñu mel ni man mosuma ko gis façon xeex bu nekk gis nañ ko fi mais xeex bi moom
moom dafa doy waar ji nga léegi dama leen demal si beneen côté bi gars yi boo jëlee beneen côté bi côté Iba Mar bi actuellement ñoom ñu ngi foofu fees fa dell di sànni ay xeer waaw yooyu nii ngeen di gis nii waaw lañu gis nii alkaati ñoo nekk nii fii côté bi nga xam ne moom moo jëm côté Iba Mar bi su Blaise Diagne bi ba léegi si rond point bi ñii tamit ñu ngi taal ay pën gis nga alkaati yi ñoo nekk nii waaw di sànni ay xeer comme ni ngeen ko gisee nii moo lay wan ne kon alkaati yi ñoom nu leen ko mën a expliquer dañu nekk si diggu rond point bi waaw rond point bi ñu nekk booy dañ leen wóor ndomba nekk côté bu nekk boo xam dañ leen fa fekk pour dem leen attaqué waaw ba léegi rek ñu ngi nii waaw fii moom lii moo fi am li nga xam ne moom lañ leen dundoon pour ngeen xool ko waaw pour leen fi situation bi dëkk bi toll doy na waar